Sonko ngi nii mënul lire français te réew mi la soxla mënul lire français te nee na réew mi la soxla viol lañ koy jiiñ nee na réew mi la soxla kaay maay nekk seen président par force fan la am Sonko da koy wax nee na man maay. sibi ñaay mi ne saytaani raji mi. salaam gars yi ziar naa leen bu baax a baax dañuy àndandoo dem déglu ji ki nga xam ne mooy Mame Gor Diazaka Mame Gor Diazaka nee na candidat yi nga xam ne ñoo fi des ginnaaw bi nga xam ne Macky Sall bàyyi na nee na demul ci élection 2024 yi Mame Gor Diazaka nee na instant bii nii candidat yi fi des yépp moo leen mën kenn defu fi loo xam ne moom defu ko kenn defu fi loo xam ne moom Mame Gor Diazaka defu ko nee na su fekkee bëri ay nit moo leen ëpp ay nit su fekkee njub moo leen gën a jub tudd na ci Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Khalifa Sall ak Pape Djibril Fall ak ki nga xam ne mooy Karim Wade ak Bougane nee na ñoom ñooñu noonu fekkee ñoom ak ñoom kese moom day dem élection te day gagné par la force Mame Gor Diazaka nag am na wax ju bon yi nga xam ne wax na ko Ousmane Sonko moom bàyyiwul kenn sax ci ñi nekk ci opposant bi Mame Gor Diazaka bàyyiwul ci kenn ñëpp la xoos ñëpp la pig Mame Gor Diazaka nag gars yi ñu dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi Mame Gor Diazaka naa bëgg naa ko trop ndax wóolu na boppam gëm na ne mën na gagné élection 2024 yi moom nag Macky Sall nee na demul nee na moom moo fi nekk kon ñi fi des daal ñoom ñëpp moo leen mën moo leen ëpp doole gars yi ñu dem déglu ji ki nga xam ne mooy Mame Gor Diazaka après ñëwaat léegi waxe dof rek lay wax ñu dem ñëwaat. Sonko ngi nii mënul lire français te réew mi la soxla mënul lire français te nee na réew mi la soxla viol lañ koy jiiñ nee na réew mi la soxla kaay maay nekk seen président par force fan la am Sonko da koy wax nee na man maay nekk président Sénégal par force ñu ne ko doo bokk mu ne damay bokk xeex leen ndax man masuma xeexloo nit. donc dama lay wax je suis candidat te incha allah dans 6 mois Macky Sall dina toog man ak moom ñu def passation de service tey jii ñi fiy ñëw di laaj réew mi man dama jàpp ni ñi fiy laaj réew mi su ma leen gënul crédible ñoom gënuñu ma crédible. parce que benn fi ma ko teg mooy tey Karim Wade n'est pas conseil municipal mairie point E Khalifa Sall nekkul conseil municipal mairie Dakar. mais nekkoon na mairie Dakar non dama lay wax ma nekkoon ak nekk. du benn nekk laa wax. tey Bougane Gueye Dany mi nga xam ni moo gën a bari wax ci candidat yi tey jii mën nañu wax sax ni amul fief fan lay militer ci Sénégal da ngay gis benn nit jóg rek ni président Sénégal laa bëgg a dox boo bëggee nekk président Sénégal il faut au moins sax fa nga dëkk wala gox ba nga nekk nangul la am wala boog bu la ñëpp nangulul am ñu la nangul mais yow amuloo fief doo conseil sax municipal Macky Sall bi muy jël réew mi moo nekkoon maire Fatick. D'accord mais yow tey jii da ngay bëgg ni réew mi nga bëgg a jiite te amuloo base politique. man au moins am naa base politique am ay sénégalais yoo xam ni wooteel nañ ma dem élection am 3 conseils municipaux y a pas longtemps tey jii li ñuy décider ci maire bi damay toog buñ koy décider beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne tey jii ñoo aspiré ni dañoo bëgg a jiite réew mi ñii dañoo sàcc ñu yóbbu leen kaso ñuy jéem a raxas seen der pour ñu jëlaat réew mi bokk ñu jiiñ leen ko ku mel ni Khalifa Sall ku mel ni Karim Wade tey jii Bougane Gueye Dany tey loo ko mën a wax tey waa joni yi nga xam ne ubbi woon na ko am na ay sénégalais yu taxaw ni moom si joni bi seen xaalis daf si dem yow bala ngaa régler ni ñëw yaay ñëw pour faj soxla sénégalais yi ñooñu nga xam ne da nga ubbi woon benn business te business ba doxul wax régler seen problème tey jii ay ñoom Malick Gakou Idrissa Seck dañ ma gën a valable ci dëkk bi man doone Mame Gor ñu ne sàcc la doone Mame Gor ñu ne góor jigéen la doone Mame Gor ñu ne dafa jëlee fi jàmbur gënuñu ma juddoo ci réew mi te dëkk bi ma juddoo benn dëkk gënu ko màgg ci biir Sénégal. donc je suis candidat à l'élection présidentielle de 2024. Mame Gor Diazaka nee na day bokk ci élection 2024 Mame Gor est-ce que li nga waxal loolu Ousmane Sonko yëpp Ousmane Sonko moo ko wax mu ne Ousmane Sonko nee na day jël réew mi 2024 par la force kenn mën a si dara nee na mooy nekk président Ousmane Sonko est-ce que ma wax loolu mu ne ñu ne ko doo bokk mu ne day bokk par la force maa ngi wax fii nii kan moo mën a wax ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi teg ko fan ci fan nga koy teg ci doole nga koy teg wala ci fan nga koy teg wala yéen Mame Gor yéen seen bàyyi ñoo moom réew mi quoi yéen bu leen neexee bokk keneen bu ko neexee du bokk quoi seen bàyyi moom réew mi wala seen maam moom réew mi luy problème bi Mame Gor nag seetlu naa bi nga commencé wax bu léegi yow mosoo waxal Ousmane Sonko loo xam ne dëgg la chaque jour da nga koy sosal chaque jour da nga koy waxal loo xam ne du dëgg da nga koy waxal loo xam ne mosoo ko wax Mame Gor yow sa problème ak Ousmane Sonko lan la lu tax yow doo ñu mos a leeral si yow sa problème ak Ousmane Sonko li mu doon yow lu tax nga bañ Ousmane Sonko nit ki xanaa boo ko bañee di toog di xaar mu def benn erreur bu ndaw nga génn wax boo xaaree ba sonn gisoo nga war a noppi
tëj sa li nga am nga xam ne yow mi amoo loo wax quoi mais yow da nga toog lu yàgg di xaar Ousmane Sonko de benn erreur bu ndaw yow xaar nga ba sonn gisoo nga génn na force da ngay wax quoi da ngay wax loo xam ne du dëgg wax loo xam ne amul. yow Ousmane Sonko fan la ma sa toog ne day nekk président 2024 par la force yow Ousmane Sonko fan la ma sa waxee loolu rek Mame Goor wax ñu ko. yow Mame Goor dama jàpp ne yow daa am looy jël quoi doog a ñëw ci plateau yi di wax yow balaa nga ñëw ci plateau bi di wax daa am looy jël ba pare ndax da ngay toog di wax loo xam ne dara du si dëgg ak li nga xam ne loolu nga waxal Bougane Gueye li nga ko waxal noonu dara amu si. nga ne dafa lekk ay xaalisu jàmbur ci li nga xam ne mooy jooni mais Mame Goor yow dama foog ne yow da nga am problème mu bopp wala yow kan ngay tigale sa bopp Mame Goor Ousmane Sonko est-ce que kii wér na Mame Goor yow fan nga toj yow Tëngéej bi nga dëkk sax tojoo fa maire sax mënoo ko doon foofu noonu yow nga ne gars yi ëppale wuñ la dara quoi gars yi ëppale wuñ la dara nga wax maire sax mënoo ko nekk foofu noonu nga dëkk luy sa problème ak Ousmane Sonko laa xamul quoi gars yi ku si xam dara rek ngir yàlla wax ma ko kii lan la ko Ousmane Sonko def ba mu bañee ko nii genre bañ bi nii quoi est-ce que yaa ngeen topp waa ji nii est-ce que moom mës ngeen dégg benn yoon mu waxal Ousmane Sonko lu xaw a tane quoi lu xaw a waxuma lu baax de lu xaw a tane nee na day bokk quoi moom yow kan moo lay jox réew mi yow xam naa 2024 bu ñu la joxoon réew mi yàlla na ma ko yàlla def bu ñu la joxoon réew mi li ngay njëkk a def mooy tëj Ousmane Sonko bu pare doog a continuer quoi yow sa liggéey ndax yow Ousmane Sonko nga mënul supporter sa bopp mënoo ko supporter loolu ñëpp xam nañ ko instant bii nii boo doon waxal Ousmane Sonko dëgg tamit gars yi dañuy wax ne daa am lu tax nga koy def ndax gis nañu bëggoo ko mosoo ko bëgg mosoo ko waxal dëgg mosoo ko waxal loo xam ne moom moo ko def fii kenn mënu fi jël nguur bi par la force loolu kenn mënu ko fekkoon loolu mën na nekk Ablaye Wade du wàcc Ablaye Wade moo fi ëppoon doole fekkoon loolu Senghor du wàcc Abdou Diouf du wàcc kon fii nii peuple bi rek ñooy décider nit ñi dem vote ji ñooy décider ñooy wax ne kii lañ bëgg mu jiite ñu jox ko réew mi mais kenn mënul jël réew mi ci par la force ci nii wala ci nee loolu kenn mënu ko boo weddee loolu noonu laa jël Macky Sall bi ñu bëggee jéem a imposer loo xam ne nanguwuñ ko gars yi dañu génne bañ loolu noonu Macky Sall sax bi nga xam ne moo nekk président mënuñu forcer loo xam ne bëgguñu ko waxantuma laa nag koo xam ne nekkul président ne day doon président par force loolu fan la am ci ban réew la am wala ci ban dëkk la am Mame Goor fekkoon ma yow damay gën a laaxatu rek gën a liggéey quoi yow liggéeyal fi nga dëkk ba pare fexeel doon maire foofu noonu wala nga fexe doon benn cadre boo xam ne da ngay jiite dara quoi yow musique nga doon def quoi musique baa ngi dox quoi mais yow sa musique moo doxul nga gis politique bi xaw a kii rek nga ne politique moo gën a yomb quoi xaar ma ñëw dugg si politique bi mais politique du noonu frère xaw ma frère xaw ma papa politique du noonu yow fexe la xeexal sa bopp yow fexe la amalal sa bopp quoi moo gën ngay xas nit ki di wéeru si nit pour am dara àdduna du noonu Mame Goor yow fi nga dëkk yow rayanteel foofu ba am fa dara yow nga ne gars yi ëppale mu la dara quoi tudd nga Karim Wade tudd nga Khalifa Sall tudd nga Bougane tudd nga Ousmane Sonko sax mënoon nga ko ci bañ a boole ku dul yow sax moo ko ëpp doole fii nii Sénégal ku dul yow moo ko fi ëppale yow ak ki nga faral ak kooku noonu keneen ku mu faral yéen ñëpp boo leen boole seen doole yéen ñëpp Ousmane Sonko moo leen mën fu mu leen fekk duma leen loolu dafa leer wax ci baaxu nit ki wala wax ci li nga xam ne nit ki loolu la am yàqalu la dara waxal dëgg rek pourtant boo waxoon dëgg dara du la ci fekk kenn du la def dara kenn du la wax dara waxal dëgg rek xool sa diggante ak yàlla ci li ngay wax yéen a fi créé woon Ousmane Sonko moo ne ku dee sa yaay juraat ñëpp dem nañ ba xam ne lii ay fen kese la dara du si dëgg lépp leer ngeen bëgg a créé laa fii yow moom mosoo waxal Ousmane Sonko dëgg quoi yow ne Ousmane Sonko mooy ne day nekk président par la force loolu kenn mënu ko na leer sa bopp loolu kenn mënu ko kenn du ko jéem loolu ban dëkk la mën a amee Mame Goor yow Mame Goor nga ne da ngay bokk ci élection yi aja nañ sa dem Mame Goor nañ sa dem loolu kenn terewu ko fi ku mu neex nga déposer sa candidat loolu kenn terewu ko ñun loolu lañuy rayante quoi loolu lañuy rayante képp koo xam ne bëgg nga nekk président nga déposer ñu bàyyi la ak sa teeyaayu bakkan nga def lu la neex lépp déposer candidat dem campagne
loolu mooy yoon loolu ñëpp di xeex instant bii nii ñu toll defal loolu rek sa morom def loolu ñu bàyyi ñëpp léegul ku mu neex déposé ku mu neexul bañ a déposé ñu xool nag ngeen def loolu ñu xool kan mooy gañ réew mi instant bii nii ñu toll nii élection bu amoon tey jii nii ñëpp xam nañ ni kan mooy gañe moo tax ñuy jéem a sàkkal ñeen ñu pexe quoi nañ leen bàyyi ñu dem yéen nañ leen bàyyi ngeen dem yow fi nga dëkk sa gaale yow bu ñu fa defoon élection sa gaale yaa Ousmane Sonko nga yaakaar nu mu demee sa jabar bi nga gën a wóolu sax du la voter Mame Goor sa jabar sa rak sa mag duñ la voter ndax ñoom yow ëpp leen information bi te yow li ngay wax dara amu si te ñoom xam nañ ñu demee lu tax ñuy voter koo xam ne du wax dëgg bàyyi koo xam ne nit dëgg la ñu bàyyi nit dëgg di voter koo xam ne du nit dëgg te ñoom xam nañ fi dëgg bi féetee ñëpp xam nañ dëgg fi mu féetee boo génnee fen tamit ñëpp xam nañ ni mu demee xam nañ ni li nga wax amul kon lu tax ngay jéem a rey sa bopp ci wax loo xam ne amul te ngaa wax dëgg rek boo si amul nit ñi sax nga am si yàlla loolu kese la gis nga dëgg boo ko waxee bu la ñëpp doon mere tamit waxal dëgg rek boo leen si amul nga am si ngërëmal yàlla dëgg kese la bëgg lu dul dëgg yàlla bëgg ko loolu dafa leer kon lan moo fi jar di génn di jéem a yàq nit ki di ko waxal loo xam ne waxu ko nekkal nit waay jaajëf gaay bëggee naa leen vidéo foofu lañ ko yemale ba ci beneen vidéo